kan mooy Xaalid ibnul Walid naka la duggee ci lislaam. Xaalid ibnul Walid mu nekkoon ku jàmbaare lool ndax waajuram di Walid day faral di yar ay doomam ci njàmbaarte ak ci am fit ak ci mën a xeex ak ci mën a defarit ay ngànnaay. Xaalid ibnul Walid waajuram wu jigéen mooy Lubaaba, bokk ak Maymuna di soxna si Yonent bi, bokk ak tamit Ummul Fadl di yaayu Abdullahi ibnu Abbas. Xaalid ibnul Walid nee na diirub li may nekk ci kéefër mosuma dem benn xare lu dul ni damaa gañe xare bi, te loolu ñëpp seede nañ ko. moom nag nee na lu gën a tax ma tuub dugg ci lislaam mooy keroog ba yàlla nemmee ci man baax damaa yëg ni saa bu ma xeexee ak Yonent bi ba dellu di ñibbi damay sentir ni man mii nekkuma ci dara, donte ni sax man maa gañe ci xeex bi, waaye damay sentir ni man daal newuma ci dara. loolu nag bàyyiwuma ba keroog ci sulhul Hudaybiya, mooy ba Yonent bi defee accord ak waa Màkka ne dootuñu xeex diirub fukki at ma ca topp Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw di umra si ànd ak mbooloo mu baree bari ànd ak benn mbokkum Xaalid rakkam wala magam ñu koy wax Walid ibnul Walid. ba ñu ñëwee Walid daal di wëri Xaalid ci dëkk bi waaye gisu ko. ci noonu Yonent bi ne ko ana Xaalid, mu ne ko Xaalid de gisuma ko. Yonent bi ne ko Xaalid moom ba léegi day tollagul ci kéefër, maanaam ba léegi tuubagul. Walid ne Yonent bi bu soobee yàlla suñu borom dina ko indi, mooy dina tuub si. ci noonu Walid daal di bind lettre Xaalid bàyyi ko ca Màkka. Xaalid bu mu ñëwee mu li lettre bi fekk ci Walid di ko soññ ngir mu tuub dugg ci lislaam, xamal ko it ni Yonent bi daan na la laaj bay wax ni njàmbaarte li nga xam ne suñu borom may na la ko boo ko doon def ci lislaam de moo gën fuuf, te bëri na ay cër yu baree bari ak ay xeex yu bari yu la raw ci lislaam yoo xam ne boo ko fekkee woon di nga ci ami tiyaaba ami ci ngëneel. ci noonu nag Xaalid daal di ne toogaay amatul, léegi daal foog ma tuub. mu xalaat ni fan la war a dem, tuub rek moo fi sës, ndax bu demee ci Najaashi tuub na topp Yonent bi, bu demee tamit ca Saam nar fa topp nit ñoo xam ne du ñu ay arab nekk ci diine christianisme wala judaïsme. mu ne lii daal dem fekk ji Muhammad mi nga xam ne sama mbokkum arab la, ma tuub dugg ci diineem moo ko gën. ci noonu mu waxtaan ak ñaari xaritam yi, kenn ki di Safwaan ibnu Umayya, xamal ko ngir ñu ñëw dem ci Yonent bi tuubi. Safwaan gàntal ko, mu dem wax ak Ikrimata ibnu Abi Jahl, Ikrimata tamit daal di koy gàntal. ci noonu Xaalid ne léegi daal awma toogaay, naa jël sama waruwaay daal di wutali Medina dem tuubi. ci noonu mu dem jël waruwaayam, ñu daal di wutali Medina moom ak Usmaan ibnu Talha. ba ñu demee ba ci yoon bi ñu daje kii nga xam ne mooy Amr ibnul Aas. Amr laaj leen foo leen jëm, ñu ne ko Medina lañ jëm, dañuy tuubi ci Muhammad. Amr ne leen man tamit ci Muhammad laa jëm, ndax man it damay dem tuubi. ci noonu ñu ànd ñoom ñett daal di dem ci Yonent bi daal di tuub. bañ yegg see Yonent bi bëgg lool, kontaan lool ci gis bi nga xam ne moom la gis Xaalid ak ñoom Amr. ginnaaw loolu ñeent at dong la dund ak Yonent bi, waaye bokk na ci mboolem xare yi nga xam ne fekkee na ko, Yonent bi daf ko si doon jiital. ba keroog ci xare Hunayn moom màbb xërëm bii di Uzza, rey jinne su jigéen si nga xam ne moo laqatu woon ci ginnaaw xërëm bi di wax ba gaa yi yaakaar ne xërëm bi mooy wax. bokk na ci ay cëram tamit keroog ci xare Mu'ta ba Yonent bi jiitalee ñett saxaaba yi di Zayd ak Jaafar ak Abdullah ibn Rawaha, mu ne leen bu ñu reyee diw, bu ñu reyee Zayd na Jaafar jël, bu ñu reyee Jaafar na Abdullah ibn Rawaha jël. keroog ñoom ñett ñëpp ba ñu leen faatee ca xare Mu'ta, ndax ñoom ak Romain yi la woon, waa Ruum. Romain yi ñu ngi toll ci 100,000 personnes, jullit ñu toll ci 3,000 personnes. ginnaaw loolu Xaalid ibnul Walid moom moo àggali xeex bi, daal di def ab stratégie changé ni nga xam ne noonu lañ doon xeexee ba Romain yi tiit, yaakaar ne jullit ñi dafa am ñeneen ñuy ñëw di leen dimbali. ci noonu Xaalid ibnul Walid àggali xeex bi ba ñu rey ci Romain yi 300 personnes, Romain yi rey ci jullit ñi 12 personnes. lii yëpp ci njàmbaar teg Xaalid ibnul Walid la. keroog ci Fathu Makka tamit Yonent bi moom la jiitaloon ci wetu càmmoñ, mu jiite ay soldats, mooy keroog ba ñu ubbee Makka. kon nag ginnaaw atum juróom ñaareel mi ci gàddaay gi ba ni Yonent bi di faatoo, bépp xare boo xam ne Xaalid ànd na ko ak Yonent bi rek, Yonent bi daan na ko ci jiital. ginnaaw Yonent bi ci xilaaf ak Abu Bakrin mu am ci ay taxawaay yu ràññeeku lool, ba Abu Bakrin doon ko jiital ci mbooleem xare yi, ba ni mu ubbee Sham, ubbi yenn dëkk yi ci Iraq, fal ko mu jiite soldaar yi ci mbooleem xare yi nga xam ne moom lañ daan def. waaye ginnaaw ci xilaafat Seydina Abu Bakrin
ci la ñuy xeex ak Musaylimatul Kazzab muy xare Yamaama ñi nga xam ne ñoom ñoo murtatoon ak ñoom Malik ibnu Nuwayra. Xaalid ibnu Walid moo leen faagaagal. ginnaaw loolu ci xilaaf ak Seydina Omar am na ay wax yu sew yi xawoon digganteem ak Seydina Omar waaye nag wax yooyu bëri na lañ cay indi ba nga yaakaar ne Seydina Omar ak Xaalid dañoo réeroo woon fekk demeewul noonu. dafa fekk ni rek Seydina Omar nam doon doxalee xilaafam ak ni Abubakrin doon doxalee xilaafam am na ay wute ba Seydina Omar ñëwee nag ni nga xam ne noonu lay doxalee def koo gaaral gouverneur yi nga xam ne ñoom la Seydina Abubakrin faloon am ci ñu d'accord am ci ñu d'accordul. Xaalid nag ci ñu d'accordul woon ci la bokk looloo taxoon Seydina Omar daal di koy folli. bokk na ci li tax Seydina Omar folli ko mooy moom Seydina Omar moo ko leeral nee na Xaalid jullit ñi dañoo dem ba yaakaar ni moom kese mooy mun a gañe ci xeex fàtte nañ yàlla dem nañ ba bu ko teg foo xam ne du palaasam ma bañ fitna googu nag ñenn si jullit ñi commencé cee dugg ma muccal ci Xaalid bokk na ci li tax Seydina Omar folli Xaalid waaye nekkul réeroo bu pire bi nga xam ne comme ñenn ñi ni ñu koy bindee seen téere noonu la amee mbir mi demeewul noonu. moom Xaalid ibnul Walid yittewoo bi mu yittewoo xeex ci yoonu yàlla taxoon na bëriwul xam-xam ci alquran moom sax moo ko waxal boppam waaye tamit bëriwutoon alal moo tax ndeysaan keroog ba muy génn àdduna ba mu tëddee ci lalam bi nee na toskare ñeel na képp ko ragal toskare ñeel na képp ko ragal ab ragal daal yàlla bu mu nelaw. ñu ne ko lan moo tax mu ne maa ngi nii tey di sukuraat nar a dee ci sama lal bi mel ni ab mala bu medd te pourtant de sama yaram bi amul fenn fooy teg sa tënk lu dul ni am na jam-jamu fitt wala xeej wala jaasi te teewul musuma dee ci benn xare. yittewoo bi mu yittewoo ci xeexu yàlla tax ci xeex ci yoonu yàlla tax na bàyyiwul ci ginnaawam dara lu dul benn jaasi benn waruwaay ak benn jaam. moom Xaalid ibnul Walid nag njàmbaarteem foo ko nag weesu na ko ba taxoon Yonent bi doon na ko tuddee sayfun min suyufillah sallatahullahu alal mushrikin muy tur bu rëy lool. Xaalid ibnul Walid mu ngi génnee àdduna ca Saam ca dëkk bu ñuy wax Xums ci atum 20 ak benn ci génne àdduna. ba muy génn àdduna mu ngi am juróom benn fukki at maanaam 60 ans kon kooku mooy Xaalid ibnul Walid. yaakaar naa mbokk yi ko doon laaj lii xëy na dina leen doy muy ku jàmbaare lool buñ doon waxtaanee dundam daanaka du jeex waaye dañ ci jël lii rek doyloo ko ba beneen yoon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.